Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi daleen ak jàmm ñi nga xam ne nag dañoo luubal ko pour réew mi bu leen yeboo ñu xam ne fépp fu ñu nekk ni dañu leen wër jàpp leen tëj leen kaso rax ci dolli xaalis boobu nag dinañu ko daal di génne ba mu jeex tàkk julikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne njiiti réew mi di Macky Sall moom démb daal di nay firndeel ne nag ñi nga xam ne day ñoom ñoo jël ko pour réew mi daal di koy yóbbu fu kenn xamul ñooñu de su leen yeboo ñu waajal seen bopp ndaxte moom nee na la mu tàmbali démb ak barke démb tey ji dina ko yeggali maanaam daal lii ñuy tuddee traque des biens mal acquis dina ci xaar tànku tubéyam nag ngir fexe ba képp ko xam ne na nga def naka sudul noonu ñu daal di lay teg loxo cuglikaay bi di Le Quotidien ne kon Macky Sall nag dëggu na ci xeex bi nga xam ne da koy xeex ngir fexe nag ba kenn du sàcc kopparu réew mi wante li am ba des daal cuglikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi nag nangu na képp koo xam ne na nga sàcc kopparu réew mi nga delloowaat ko ci nu mu gën a gaawee su boobaa moom duñu dal def lenn loolu nag la ñuy tuddee médiation pénale cuglikaay bi di Le Quotidien ne kon Macky ma ngay xalaat ba léegi li nga xam ne moom mooy médiation pénale cuglikaay bi di La Tribune ne ba jiitu réew mi deful loolu nag ngir fexe ba kii di Karim Wade ak ñeneen ñi nga xam ne dañu leen tëj ci wàll gi ni mel war a mën a delloo si nag xaalis bi nga xam ne moom la ñu sàcc direct info ne li am ba des daal moom mooy ne dafa mel ni njiitu réew mi moom ci kàddu yooyu nga xam ne nag daf ko fësal daal dafa mel ni ne Karim Wade ak ñeneen ñi nga xam ne daal dañoo luubal kopparu réew mi ñoom moom nag kàddu yooyu li am ba des daal cuglikaay bi di Le Populaire nañu Macky pourtant nag ñëpp foogoon nag ni day dellu ginnaaw ci wàllu traque des biens mal acquis ndaxte bëri woon na pression yoo xam ne nag dafa nekkoon ci kawam wante Macky Sall ma nga dëgër rek di wax nag ne képp koo xam ne da nga luubal kopparu réew mi moom bu la yeboo nga waajal sa bopp ndax dinañu la teg loxo Macky Sall ba léegi tamit ma ngay dëgër jëmale ko nag ci wàllu njëgul waaye yi nga xam ne dafa bëgg ñu daal di koy wàññi Le Populaire sax mi ngi ñuy xamal ne démb ñi nga xam ne nag ñoom ñooy député yëpp daal dinañuy voté nag projet de loi boobu nga xam ne dafa nekkoon ci Assemblée nationale ñu wax léegi nag ak cublikaay bi di L'Observateur ci ndaje boo xam ne dafa amoon ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Mbacké Ndiaye nekkoon ki yore woon kaddu maître Abdoulaye Wade cublikaay bi di L'Observateur ne ndaje boobu de nekkete yoo Oumar Sarr Modou Diagne Fada ak Madické Niang yëgoon nañu ko ndax ci dolli kii di Madiambal Diagne bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yombalal nag kii di Serigne Mbacké Ndiaye ngir mu daje ak ki nga xam ne nag moom mooy Macky Sall cublikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite réew mi dinañu dem ba fële nga xam ne moom mooy ca Paris ngir daal di fay waxtaan ak groupe consultatif bi xool ba xam naka la ñuy mën a fexe nag ba ñu daal leen jébbal ci lu tolloog 1853 milliards yoo xam ne dinañu ko dugal ci yenn ci ay projet yi nekk fii ci biir réew mi ngir war a mën a suqali suñu réew cublikaay bi di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne ndaje boobu dina am ci ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février Libération moom nag tey jii dafa xëyee ci gaal yu mag yi nga xam ne dafa jógee ca bitim réew rawatina nag ca Russie ñu bàyyi leen nag ñu nekk fii ci suñu géej gi di fa napp nag jën yi cublikaay bi di Libération ne dañoo nemmeeku ne ci atum 2010 jàpp 2012 ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay navire russe daal dinañu leen jébbal ay licence de pêche ñi def li ni mel nag moom mooy maître Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moom mooy Khoureychi Thiam cublikaay bi di Libération sax daal di sukkandiku ci ab gëstu goo xam ne waa Greenpeace ñoom ñoo ko amal ñoom la ñu gis moom mooy ne ay junni tonu jën nag daal dinañ ko fi jëlee rax ci dolli sax koppar gi nga xam ne nag moom lañ ci waroon am IGE ginnaaw ba ñu defee ab liñatu gis nañu nag ne koppar gu takku de tere nañ ko nag mu dugg fële nga xam ne de moom mooy ca trésor ñu des ba léegi ak maître Abdoulaye Wade ndax ci cuulikaay bi di enquête mi ngi ñuy xamal ne moom fu mu nekk nii dafa bëgg nag képp koo xam ne de danga ko amel koppar moom nga daal di koy fayee ci ni mu gën a gaawee suñu may tuulee nag loolu nag moom moo tax mu bëgg a yóbbu ci kanamu yoon Ngoné Ndoye ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Mangane cuulikaay bi di enquête mi ngi ñuy xamal ne maître Abdoulaye Wade ñaar ñooñu de ñetti milliards ci suñu koppar moom lañ leen di toppee wala tàggat yaram dañu koy jeexalee cuulikaay bi di stade ma ngay ñëwaat nag ci xëccoo ak xiiroog ngaayoo yi am ci diggante Amadou Kane ak Diaw Dia ñu ngi ñuy xamal ne démb sax ñu ngi woon ci kanamu yoon fu mu nekk ni sax dinañu xaaraat ba ci kanam ngir xam fan la wànnent di mu jekki gëtëm ci mbirum nawetaan gi nga xam ne nag moom moo lëbëje woon foofu nga xam ne moom mooy ca Diourbel waa sport di ñu xamal nag ne ci mondial bi nga xam ne nag dañu koy amal ca Brésil benn arbitre assistant donc bu bàyyeekoo fii ci biir Sénégal de moom moo fa
nar a teew ki nga xam ne nag moom mooy Badara Diatta moom mujjul jàll ci wàllu lamb la ñu koy jeexalee autolikay bi di sunu lamb di laajte nag kii di Modou Lo ak Eumeu Sène lan la ñuy waajal nag ci wàllu combat bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ndaxte nee nañu nag ginnaaw seen face à face bi nga xam ne moom lañ doon amalee fa li nga xam ne moom mooy ca CICES gis nañu nag ne ki nga xam ne de moom mooy Eumeu Sène moom fu mu nekk ni nag yaram bi dafa sekk ba pare dafa bëri nag doole ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo autolikay bi di sunu lamb ne la ñu gis moom mooy ne dafa wàññi bu baax a baax nag li nga xam ne moom mooy poids am ndaxte dafa mel nii ne Modou Lo fu mu nekk nii am na la muy séntu maanaam daal li tax nag mu daal di wàññi li nga xam ne nag moom mooy yaramam am na daal loo xam ne moom la ci bëgg autolikay bii di sunu lamb ne waaw ñaar ñi moom lan lañ ñuy waajal li ci kanam raw li gët li moo nekkoon mbokk kat yi li gën a fës ci biir autolikay ñu leen di ñaanal njeexteelu ba sag jàmm